yow mi bëgg am kër goo moomal sa bopp bëgg nga am kër goo xam ne yaa koy moomal sa bopp ndax dañoo toll si jamono joo xam ne dafa métti lool. am na ñoo xam ne ñu ngi loué am na ñoo xam ne ñu ngi leen abal fi ñu dëkk am na ñoo xam ne jafe-jafe la ñu am sax pour am kër ndax yombut mun na yomb nii nag si nit mun na am sax alal mun nga am xaalis waaye dalay jafe pour nga am kër wala nga jënd terrain tabax ko moomal ko sa bopp. kon loolu nag tawféex la yal nañu ko yàlla defal ñu ñëpp ak képp koo xam ne yaa ngi koy ut bëgg koo am yal na ko yàlla may ndax sutura la sag la nga nekk si yow ak sa njaboot yow ak say wéjur yow ak ñi nga xam ne yaakaar nañ la. kon yal na ko yàlla defal ñëpp incha allah tey nag secret boobu laa fas yéene jox leen ko te yàgg naa ko defal ay nit muy góor muy jigéen ma siy gis nag ay natiija di si gis ay résultats yu yéeme mu nekk nag ay mbiru gaaw a gaaw yow mu koy def nag incha allahu rabbi bu la yàlla commencé indil ay xéwal rek fexeel nga jéem a jël xaalis boobu noonu jéem a dem def si farata dégg nga ndax dala koy yombal dana la ko yombal ba nga xam ne lii du dugg sa loxo yi pour nangam a tax kon su boobaa nga fas yéene dem defi loolu noonu incha allah kon nag déglu la ma bu baax. ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñu ngi bëgg def istixaara di seetlu seen mbiru bopp wala lu jëm si wàllu diggante mu ngeen ñu yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp incha allah. kon secret bi li si njëkk mooy da ngay bind la xalq samaawaati wal ard akbar min xalqi naas walakin aksara naas laa ya'lamuun nga bind ko 70 fois soo ko bindee 70 fois ba pare nag da ngay fexe nga déglu mu baax yaa xam dëkk boo bëgg a am kër wala ville boo bëgg a am kër yooyu yaay xool foofu nag suuf soosu ngay ut tuuti rek nga def ko saafara si di ko sangoo lu toll ak ñaari semaine incha allah. beneen ba mooy boo mënee bind tam lu ñuy wax la uqsimu bi haazal balad wa anta xiilun bi haazal balad wa walidi wa ma walad laqad xalaqna insaan fi kazabin ba mu jeex tàkk dégg nga su ko defee nag nga jël loolu tam bind ko 70 fois boole ko tam ak suuf bi ma la wax suuf soo xam ne dëkk boo bëgg a am kër wala région wala quartier wala nangam nga jël si suuf soos def ko si di ko sangoo lu toll ak ñaari semaine. beneen ba sa des nag mooy nga bind lu ñuy wax yaa waliyu yaa latifu mu nekk mbir mu yéeme dégg nga waaye yaa waliyu yaa latif boobu nag su la yàlla dimbalee nag ba nga mën a am occasion ba mën koo bind da nga koy bind 175 fois 175 fois yaa waliyu yaa latifu ngay bind dégg ngeen ma. soo ko bindee 175 fois nga bind li ñuy wax alhamdulillahi lazi sadaqana addu aw rasana ard nga bind ko moom it 175 fois soo paree nag nga tëjee ko ak salaatu fatiha wala allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim benn yoon su ko defee nga ut parfum bu amul alcool di ko si def di si raayu boobu mun na sakkan mun nga yàgg ak moom waaye nag chaque ajuma da ngaa war di fexe di wérde chaque ajuma alhamdulillahi lazi sadaqana addu aw rasana ard 175 yaa waliyu yaa latif 175 dégg nga di ko wérde chaque ajuma balaa ñu julli juma wala bu ñu julli juma ba pare loolu da nga koy saxal nag lii képp ku koy def ànd ak set ak sell incha allah rabi si kàttanu yàlla ñu ngi koy defal ñëpp wala ñu mu koy digal ñëpp ñu koy def ñu si gis ay résultats yu yéeme di ñaan yàlla nag yàlla def si barke yàlla rek mooy barkeel ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne yaa ngi jël ay secret fii di ko def ñun xam-xam nañu am di ko séddoo ak yéen di ko jëlee fi sori di ñëw di leen ko baaxee waaye nag yàlla suñu borom mooy mottali ñu ngi ñaan si yàlla suñu borom mu mottali lépp képp koo xam ne si ni yaa ngi def ay ñaan si ñun moo xam ñu lay ñaanal moo xam nga gis ak nga ñàkk gis yëpp ñu ngi jël lépp teg ko si loxo yàlla suñu borom képp kuy ñaanlu daal bu fekkee li gën la yal na ko yàlla defal bu dee la gënu la yal na yàlla di seetal la li gën mu defal rek si yow ndaxte yàlla li gën rek lay def kon ñu ngi yem fii di leen jox di rajo ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu